ñeenteelu firnde bi nga xam ne mooy wane ni lislaam dafa amee ay ngëneel yu rëy am ay jagle yoo xam ne jeneen diine amu ko waaye mu folli jépp diine joo xamante ne moo ko jiitu mooy wax bi borom bi tabaraka wa taala doon wax naan yaa ayuha alladina amanu ittaqu allaha wa aminu bi rasulih yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. yàlla ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla ittaqullaha wa aminu bi rasulihi na ngeen ragal yàlla ci def ay ndigalam bàyyi ay tereem waaye na ngeen gëm yonentam bii mu yónni. kon loolu mooy wane ngëneel li nga xam ne moom la lislaam am. ndax lan ndax bu ngeen defee loolu yu'tikum kiflayni min rahmatihi bu ngeen ragalee yàlla gëm yonent bii mu yónni muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana leen jox ñaari wàll ci yërmandeem te mooy yërëm leen fii ci àdduna yërëm leen ëllëg yawmal qiyaama. yamul foofu wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi yàlla dana leen defal ak leer goo xamante ni moo leen di niital fi ngeen di jaar fii ci àdduna ba du ngeen def lu yàlla bañ tënku ci ay ndigalam bàyyi ay tereem ndax xam ngeen li dagan xam li araam waaye mu defal leen leer googu ëllëg yawmal qiyaama ngeen gindiku ba ni coow dugg biir aljanna yàlla ñu ko yàlla defal. waaye yàlla du yem ak yéen foofu wa yaghfir lakum da leen di jéggal seeni bàkkaar. kon lii lépp ay ngëneel la yoo xamante ne amul jenn diine ju nit di tënku ginnaaw bi yàlla yónnee sayyiduna muhammad yoo xamante ne ngëneel yu mel nii ma nga ca. ginnaaw bi yàlla yónnee sayyiduna muhammad diine yee ko jiitu woon yépp lislaam ji folli na leen folli gim leen folli nu ko laaya ji tegtale mooy yàlla wax gi mu wax ne wa aminu bi rasulihi na ngeen ragal yàlla waaye na ngeen gëm yonentam bii te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te l'islam mooy seul diine ji nga xamante ne ki ci nekk dana gëm mboolem yonent yépp. fi mu ne chrétiens yi amu ci kenn koo xam ne gëm na ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi dëgg la dees ko war a topp. juif yi amul kenn ku ci gëm ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi dëgg la dees ko war a topp. waaye jullit ñi ñoom gëm nañ ne yonent yàlla Muusa muy Moïse la mu andi woon yàlla yónni ko ci banu Israil dëgg la ña ko toppoon ca banu Israil ñoo nekkoon ci dëgg ba yàlla di folli diine jooja. jullit ñëpp dañoo bokk gëm ni ku ko gëmul gëmoo sax yàlla da ngay daal di nekk yéefar ci ñun jullit dañoo gëm ne yonent yàlla Isa muy Jésus Christ diine ji ko yàlla yónni dëgg la jottali na ko comme na ko yàlla yónnee lam doon woote dëgg la ña ko toppoon ñoo nekkoon ci dëgg bu ëllëgee ñooy dem aljanna ña ko moyoon ñooy dem sawara ba keroog bi yàlla yónnee sayyiduna muhammad ci la yàlla folli diineem nga xam ne dañoo war a tënku ci diine l'islam moo tax yàlla ne wa aminu bi rasulihi na ngeen gëm ab yonent bii di sayyiduna muhammad te ñoom chrétien kenn gëmu ci yonent ne li muy woote dëgg la dees ko war a gëm. ñoom juif kenn gëmu ci yonent di wane ne li muy woote dëgg la dees ko war a gëm ndax buñ ko gëmoon dañuy tënku ci diine l'islam ndax lii la yàlla santaane wa aminu bi rasulihi na ngeen gëm yonent muy sayyiduna muhammad alayhi salatu wasalaam bu ngeen ko defee da ngeen am ngëneel yu toll nii. kon lii ngëneel la loo xam ne l'islam am na ko ngëneel lu rëy loo xamante ne l'islam am na ko jagoo ko ndax fii mu nekk nii christianisme valable woon na laata yàlla di yónni yonent bi alayhi salatu wasalaam ku ca nekkoon ca jamono booba yaa ne ci dëgg bokk ci nitu yonent yàlla Isa waaye ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salatu wasalaam nasaxal nañ ko da ngaa war a gëm yonent yàlla muhammad gëm ne yonent yàlla Isa ab yonent la bu yàlla yónni woon ci banu Israil ku ko toppoon ca ñoom yaa ne ci dëgg mu leen doon woo ngir ñu jaamu yàlla dong bañ ko boole kenn moo tax ñun gëm nañu yonent yàlla Isa waaye liñ ko waxal ne wala boog li ñu taqal ci moom ne doomi yàlla la loolu ñun gëmuñu ko ndax nekkul ca téere ba yàlla wàcce woon ci yonent yàlla Muusa ci yonent yàlla Isa jamono bi ko yàlla yónnee musta woote it ngir ñu jaamu ko wala ñu jàppe ko doomi yàlla moo tax alquran di ñu nettali ne ëllëg yawmal qiyaama yàlla dana wax yonent yàlla Isa ne ko ndax dangaa waxoon sa nit ñi ñu lay jaamu wa id qaala allahu ya Isa ibna maryama a anta qulta linnaasi ittaxiduni
maanaam ndax yaa wax sa nit ñi ne leen jàppe leen ma yàlla di ma jaamu lu mu ca teg bu boobaa lu yonent yàlla Isa di tontu muy Jésus Christ danaan subhanak yàlla tudd naa sax sell maanaam sell nga bañ ba may wax sell nga sell gu toll nekk sañu maa wax ñu may jaamu bàyyi la maa qultu lahum illa ma amartani bihi waxuma leen woon ñoom chrétiens yi lu dul lang ma digaloon alquran ay nettali de an ibudu llaha rabbi wa rabbakum ne na ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne mooy saa boroom neewul mooy saa baay kon moom ne jàppewul woon boppam doomi yàlla an ibudu llaha rabbi jaamu leen yàlla yéen chrétiens yi yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom man Jésus Christ wa rabbakum mooy seen boroom yéen ñi nga xam ne yéen a may topp mooy jamono ba ko yàlla yónnee laata yàlla di yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la leen waxoon wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim te it lii de mën naa koo seede ne moom laa leen doon woote te ñama toppoon lii lañ ma toppe woon jamono ba ma nekkee fa ñoom di dund ak ñoom ba nga ma fi jëlee nag yow yaa gën a xam la xew gannaaw ga ndax yow yaa fekke lépp kon yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a taxawal aw layam ci ñi doon topp yonent yàlla Isa di Jésus Christ ëllëg yowmal qiyaama ca kanamu nit ñëpp waaye moo gën a xam liñ doon def moo gën a xamit li leen yonent yàlla Isa di Jésus Christ doon woo ne ngir ñu jaamu yàlla mi seen boroom di boroomam kon yàlla wax gu mu wax ne na ngeen gëm saab yonent mooy gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku gëm yonent bi da ngay tënku ci diine l'islam ngir yegg ci gën a ngërëmal yàlla subhanahu wa taala boo ko deful doo texe mukk bu ëllëgee comme ni ko yonent bi waxee dana ñëw juróomeelu dalil bi nga xam ne mooy wane ni l'islam dafa am ay jagle yoo xam ne jeneen diine amu ko ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam Muhammad di wane ni it l'islam dafa am ay ngëneel yu rëy di wane it l'islam folli gu mu folli jeneen diine jum dul moom ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi mooy waxi borom bi tabaraka wa taala ji muy wax ni wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min alxaasirin yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi jël jeneen diine joo xamante ne bokkul ak l'islam ji yàlla yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na kenn du la nangul sa diine jooju jaamu yàlla yi ngay def yépp amul njariñ yàlla du ko nangu jaamu yàlla yi ngay def fii ci àdduna yépp yàlla du ci nangu dara ndax reconnaîtreul diine ji ngay jaamoo yàlla ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam judul l'islam moo tax boo jàppee jeneen diine judul l'islam jumu doon yàlla du nangu say jaamu yàlla du nangu say jëf fii ci àdduna du la ci nangul dara bu ëllëgee yowmal qiyaama kon boo demee comme que nangulu loolu dara reconnaître woon sa diine lu la fay dal wa huwa fi l axirati min alxaasirin te kookee doon jaamu yàlla jël jeneen diine judul l'islam ji yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg yowmal qiyaama ca way perte ña lay bokk kon loolu mooy wane ngëneel lu rëy loo xam ne l'islam am na ko ngëneel li mooy lan mooy boo tënkoo ci diine l'islam kon yàlla reconnaître na sa diine boo ci tënkoo comme ni la ko yàlla sant yàlla day nangu say jaamu yàlla te ëllëg yowmal qiyaama da nga mucc ci pertaange kon ngëneel lii l'islam a ko jagoo muy ak jagle kon goo xamante ne ngëneel la comme niñ ko waxee waaye muy wane ne it l'islam kon folli na jëpp diine judul moom ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi ndax jëpp diine judul moom yàlla wax na ni du nangul ka cay jaamu yàlla ak lu mu mën a def nu mu mën a toll te ëllëg yowmal qiyaama day perte ak lu mu góorgóorlu ca diine jooja kon loolu mooy wane particularité bi l'islam am waaye di wane ne jëpp diine judul moom l'islam nasaxal na ko ginnaaw bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi saxiix muslim ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom muy bakkan yonent bi mi ngi ci loxoom muy yàlla nee na laa yasma'u bi ahadun min hadihi al ummati yahudiyun wala nasraniyun thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi nnaar muy xadis boo xam ne imam muslim génnee na ko ci téeréem ba kitaabul iman mu andi bunt boo xam ne lu mu ca wax dani baabu wujubi imaani ahli alkitaabi bi risalati al islam mu ne bunta ngi boo xam ne li muy jàngale mooy waa ahlul kitaab muy juif yi chrétiens yi dañoo war a gëm
yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm lislaam tënku ci ndax yonent bi dafa wax ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad a ngi ci loxoom mooy yàlla yonent bi bu waxee rek dañoo war a gëm fa ma baalu ko mu giñ nag booba la muy wax rëy na lam nar a wax rëy na mu ne amul kenn koo xam ne dana ma dégg ci xeet wi muy aw xeetam xeetu yonent bi mooy ginnaaw bi ko yàlla yónnee ba àddunay tukki lépp mooy xeetu yonent yàlla Muhammad ummatu daawa ñoom ñëpp yonent bi nee na amul kenn koo xamante ne dana ma ci dégg ne yàlla yónni na ma nee na moo yahudiyun moo xam ab juif nga wala nasraniyun moo xam ab chrétien nga thumma yamutu walam yu'min billadi ursiltu bihi mu dégg ne yónni nañ ma mu dund ba dee te gëmul li ma yàlla yónni muy lislaam ji illa kaana min ashaabi nnaar lu dul ne ëllëg yowmal qiyaama sawara la jëm kon ci loolu ñu ngi woo képp koo xamante ne yàlla dogalagul nga nekk ab julit nga gaaw tuub dugg ci diine lislaam gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci diine lislaam tekkiwul ne da ngay weddi Jésus Christ ne du ab yonent déedéet ku gëmul ne ab yonent la doo julit nekkoo ci diine lislaam nekkul ne da ngay gëm ne Jésus Christ jotuliwul la ko yàlla yónni woon ku weddi ne Jésus Christ jotuliwul la ko yàlla yónni woon génn nga ci diine lislaam da nga koy gëm naka noonu ngay gëmee yonent yàlla Muusa noonu ngay gëmee yonent yi jiitu yépp moo tax dafa bokk ci particularité l'islam mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli comme ni ko yàlla waxee duñu teqale benn yonent naan yonent bii yonent la dëggu na yonent bii du ab yonent non l'islam loolu amu ko l'islam danaan la dafa bokk ci ponki ngëm yàlla mooy nga gëm mboolem yonent yépp la tàmbalee ci yonent yàlla Adam ci ñi nga xam la tàmbalee ci yonent yàlla Adam ñi nga xam gannaawam ba yegsi ci yonent yàlla Isa nga xam ne mooy yonent biñ mujj a xam laata ñuy yónni yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy Jésus Christ ñi ci alquran tudd nga xam leen ak yonent yàlla Muhammad ak ñi nga xam ne xamoo leen ñoom ñëpp da ngay gëm ne ay yonent lañ yàllaa leen yónni la leen yàlla yónni jottali nañ ko seen jaan wàcc na kon lii ci lislaam képp la am kon yonent bi nee na ku ma dégg nga nekk juif wala nga nekk chrétien dégg na yàlla yónni na ma te gëmoo ma ba dee sawara nga jëm yonent alayhi salaatu wasalaam moo wax lii te jullit ñëpp it lii lañ war a gëm moo tax njuumte la lu rëy jullit bi gëm ne nit mën naa ne ci jeneen diine judul lislaam ba pare bu ëllëgee mu texe loolu ku ko gëm da ngay weddi yonent yàlla Muhammad da ngay weddi lislaam da ngay weddi yàlla yàlla nañ ci yàlla musal kon lii lu ñëpp war a xam la bàyyi ko xel di jullit mu nekk sa pas-pas ngay mébét ak a woo ñeneen ñi nga xam ne duñu ay jullit ngir ñu mën a musal seen bopp ci sawara ci na mu gën a rafete waaye ñi nga xam ne duñu ay jullit te xam ne yonent bi lu mu wax dëgg la ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ko gëmul fii ngay mujj ak loo góorgóorlu ca diine ca nga nekk ndax diine jooja diineem folli na ko te hadith bi day firndeel loolu comme ni nga xam ne noonu la ko laayee ji di firndeelee